mboolem julit Bàcci Touré moo leen di jaal diglooti leen am mbër mu rëy lay martial Cheikh Moustapha may najlu sayxu saaliha lay martial mboolem julit nee leen aha banqaas bu rëy moo rot fa néegi Touba jàmbaar ja xëy na fekki tey sëñ Touba ka jël si woon yónneen ba néeg yaa aysa moo del si jël satu Mam Balla aysa te kooka mooy ka teraloon xoray si te fattuhu Makka booba bis du del si laajal ma sax de baay ba mooy Hubaada gëmoon na Moustapha ba bàyyi aada bardaas ba woon keroog guddik àllarba mooy demuk Ahmadul Xadim Seex Bamba ku mën a denc sëñ ba woon fa Jurbel laajal keroog yuuxu yaxand ak ay xel bisub keroog xàmmeetuñ kaaneeg suukar xel yépp a dem xàmmeetuñ naaj ak luy ker laajal keroog Muhammadul Amina wala tas alla wax waxam jëwér naa loolee ñu dal weer wii di aw baraxlu bisub dibéer la ruuga xëy di yëglu fukk ak juróom ñaar ci boori tisbaar la ruuga dem ba dend ak xayru axyaar yóbbu nga mbër mu kenn masta sóoru yóbbu sëriñ bu xamoon ay wolooru tàngoor waxand ak sidwaak taxawaay ba xeereer la def lëndëm dalul ñuulaay ba buy ree nga fàtte perkal moo di yaaram lamiñ wu leer waaye yim muriiti maamam naxu la tiim xarut la naan ne am ndox daa am balaa xaboole woon ca mantex maqaari jam xaraf ya duñ laalante xilmul bayaan la xuus du koy werante bu tafsiroon ñu fàtte naari daymaan Cheikh Moustapha Saliou yow doy nga kiimaan bu xuusoon ci xaddis gaa yelem seen téere ñu fàtte misra fàtte seeni fóore moo tax mu fàttelu la passé ngooy mbindum Ahmadul Xadim di doose bu jàng ay xasaayit far nga yéemu bëgg gutar ca maam janee ma daamu sëriñ bee tax mu fàtte lépp ngoy ko lu taq ci moom lu mu ci gisit teral ko meenum ngomaay la namp soow mu piire li lee taxoon mu daan mokkal ay téere maamati jaxatey ndeyam di xoole anta xumaa ko jur wutal kaas xel li maam anta xuma nday ja soxna maane ndoob gajaga seen sët ya duñ tëraani moo tax ba Moustapha Saliou di gërmi ku ñaxal dolli maam doo ñuulal soow mi maam soxna jeg moo war ñaxal di daagu Mamadou Hastu lay dawal di sukku ba am fa am satu wa Abdourahman wa balla paate gaa yu amoon iman ak Mbàkke jaxate ma nekkoon jaareem diina la ngoy julleem ga musu koo tiim maam faati jaxateeg soxna Mariama ñoo daagu woon fa seexi Bamba mbër ma këlee fa xam baylaat wa sëñ Sohaybu këlee fa xam Saliou ma doonoon xutbu Cheikh Saliou jur Cheikh Moustapha gomaay ba baayam bu baax ba nee leen mooy awil ba Cheikh Abdourahman kookaa jur ndayam ja mamati jaxatee tasul yaakaar ja ñi meññi seexi Moustapha muy bëmbu xetam gu neex gaa jaaxaloon fu mu romb caq wurus bañ doon ne woon ca maaram ak balla xaysa moo ko def mu yaaram te sëñ Mamar Xanta yoroon wurus ya ba jox ko daam mu dolli seen takkaay ya mooy maami seexi Moustapha mu saaliha Cheikh Moustapha mbiram yërëy na neel aha ngir nii mu mel la giir fa bàyyi ak maamam askan wu baax deret ja moo koy jox jom dootuñu xam ku mel ni moom ci fulla xam personnalité boole ci fulla ngir gët ya mustaxool ku dul Cheikh Bamba moom la defoon royte fa sun yónneen ba Cheikh Moustapha Saliou nuyoo leg ridwaan yow bàyyu maam faati doy nga kiimaan mu jox la ay jënd yu rëy te yaatu nga def jalañ sa kër ga aljanaatu jàllal fa xilli yin nuyoog rasuulu gàddal fa kawsara yow rëy nga yoolu siggil te teen xanaa gisoo sa maam ja jàllal nuyoog moom moo di sun yaakaar ja tey jii mu wan la lu la yéem ya gaayul tey jii nga xam ne jooja waay de tuutul taxawlu naa man Bàcci Touré Samba xéewal yu doy na sax fa sun yónneen ba wa alihi wa sahbihi ñañ meññi ak soxna yam yoroon ya ëpp a denci